toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. mbokki internet Real Africa TV ak yéen ñi ñu seetaan à travers Référence TV dal leen jàmm saa su ne mbégte ju rëy la ñu am di ànd ak yéen ci suñu ay émission rawatina nag saa yu ñu amee ay gan yoo xam ne macha allah tey nag ñu dalalaat ci suñu émission rencontre avec un leader benn jigéen boo xam ne macha allah jàmbaar la lool dëkk fii ci Yoff di wuyoo ci turu Coumba Dieng di responsable politique waaye itam di bajjen gox ñu bàyyi ko mu nuyoonteeg internet yi su ko defee ñu daal di fësal waxtaan bi ma nuyu nañ la. maa ngi leen di fay asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu waa télé bi di nuyu tamit téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan man nag maa ngi tudd Coumba Dieng ñu gën maa xam si madame Dir ma nekk présidente bàjjenu gox bu district ouest Philippe Maguilène Senghor ak li mu ëmb nekk aussi responsable politique du conseil municipal à la mairie de Yoff. Merci. Responsable politique bàjjen gox mu mel ni fi nga jaar bëri na est-ce que mën nañu am tuuti ci li nga xam ne moo di biographie Coumba Dieng xanaa fan la jaar rawatina fi nga xam ne moo di Yoff. waaw fi ñu jaar de wax dëgg yàlla xaw na bëriwul dara parce que acteur communautaire la ñu njëkkee woon avant ñu nekk relais communautaire dañu amoon benn mbootaay boo xamante ni ay jeunes leaders ñoo fa tase woon ay jigéen ay xale à l'âge de 30 20 et quelques ba 35 ans ñuy daje chaque dimanche di natt di ko teggi di ci faj suñuy soxla di ci def daal ay activités génératrices de revenus nag benn poste de santé bu nekk fi boobu tóngoor amagul Yoff ngenaat moom ñu koy wax kër Philo ICP bi fa nekkoon léegi nag moom bi mu soxlaa ay relais communautaire da doon dem ci GIE yi di dem ci groupement féminin yi di fa fekk ji ay jigéen di leen tànn bi mu ñëwee mu proposé ñu ko wax ñu tamit liggéey bi muy soxlaa pour ñu jàppale ko ci loo xam ne luy dellu si ñun la parce que ci jaboot lañ doon xool sensibilisation ci vaccination bi ak changement de comportement yi ci xiibonu xale yi bi ñu ñëwee tamit mu waxtaan ak ñun comme ci suñu biir ñoom ñu tànn ma biñ ma tànnee aussi man leen wax dëgg yàlla ma ne dama am kilifa mënuma jël responsabilité wu ni dinaa dem te fekk waxuma ko sama borom kër léegi nag bi ma demee ma tàggu ko expliqué ko li muy wax moom it mu daal di ma koy nangul mu bàyyi ma dem bi ma demee après ñu nekk ci relais communautaire vaccination ñooyu ñu di ci ànd ñu amoon benn programme bu ñu doon wax PAIN renforcement nutritionnel lool malnutrition bi ci xale yi nga xam ne ñuy dooru judd ba am juróomi at ñu def ci presque ay lu ëpp bëri na de ay fukki at ak lu teg kay 12 ans ci la programme nag bàjjenu gox yi ñëw en 2009 ñu daal ñuy tànnaat aussi ci biir ci relais yooyu def ñu ay bàjjenu gox ñu am formation bi ñu gis ni tamit li ci changé bariwul parce que booba dañ doon def ci palu tuberculose vaccination ak ay maladies diarrhéiques mais bi programme bàjjenu gox dikkee ñoom dañu ñëwoon juste pour booba mortalité maternelle bi dafa bëri ci au niveau national président Abdoulaye Wade ñu koy nuyu de passage di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér parce que initiative am la mu dellu siwaat mu bàjjen responsabilité bi bàjjen doon am ci kër yi bàjjen mooy koo xamante ni dafa bokk ak càmmiñam mën na nekk magu papa wala mu nekk rakkaam bu nekk si kër gi nekk ak ay jabari càmmiñam léegi nag rôle bi mu doon am ci kër gi mooy ku ci dara jot moom moo lay toppatoo ku ci am doom mooy toppatoo sa doom bu tolloo ci dugg néegu góor moom mooy nekk ak ñoom di leen toggal laax et tout mais buy mucc moo koy yóbbu su ngente bi ñëwee bàjjen mooy wat mooy def li ci war yëpp daal ak mu delloo si couche sociale boobu ci programme sanitaire bi parce que gisoon na ni jigéenu wérul bi am na ku ko war a dem approché muy teel di dem di gis def ay visitam ñu prénatal yi parce que su teelul loolu am na jafe-jafe su teelee loolu mooy gën ci ki nga xam ne mooy jigéen bi war na lool léegi nag biñ ci ñëwee ñu xamal ñu loolu ak niñ koy suivre parce que décès maternel dañ na naan mi ngi commencé ci bu jigéen bi wanee lor tey ba muy mucc ba am ñeent fukki fan ak ñaar J42 su ci muccee rek kooku mën nañ ni tey bu ko dara faatoon ba mu ñàkk ci bakkanam bokkatul dara ak li ñuy wax mortalité maternelle ou néonatale mais bu fekkee bi muy wàññul lor ba muy am wasin ba am ñeent fukki fan ak ñaar muy J42 bi daf ci ñàkk bakkanam ci diggante boobu dañuy wax ni loolu décès maternel nag mu bari woon nag moom mu jóg pour xeex ko mu créé bàjjenu gox ñu formé ñu ci di ci dem ba bi ñu ñëwee ba en 2014 ñu gis ni def na impact bu mucc ayib ci système de santé bi muy santé mère enfant santé de la reproduction ñu ne kon nañ ci dugal adolescent muy SRAJ muy les ados jeunes moo ko jàpp moom 9 15 ba 19 ba 24 ans xale yooyu tamit ñu doon gis ni am na ci ñu ci bëri ñoo xam ni ñu ngi am les maladies infectieuses te duñ si xam dara les grossesses non désirées et tout ak yeneen ñoom it ñu boole leen ci paquet d'activité bi di dem ci ñoom di leen seeti di dem ci école di leen sensibiliser di leen fekk fu ñuy nekk bu ñu dikkee tamit ci benn programme fekk leen fa dañ leen ci boole ba bi ñu ñëwee ba gis na en 2018 ci leen dugal vaccination bi ñuy wax HPV muy ñàkk bi nga xam ne dafay aar jigéen
ci cancer du col de l'utérus ñu war ko ñàkk xale yi am 9 ans la woon mais bi ñu demee ba ci biir comme santé day am changement de comportement gars yi saytuwaat ba xam ne ba 14 ans mun na ne ñu yokk ci 9 à 14 ans léegi nag ba tax na ñu ngi ci di ko def terewul tamit bàyyiwuñu activités yi ñu doon def ci bu njëkk ba muy palu bi tuberculose bi vaccination yi ak yeneen xeeti jàngoro yu mel ni sax hypertension artérielle ak diabète léegi am na activité communautaire parce que santé dafa toll foo xamante ni nit ñi dañu war a xam fan la ñuy taxaw ba duñu feebar bu ñuy wax sensibilisation fegu moo gën faju wax naa ko léegi leader communautaire lañ ko sekkal léegi nga daal di dugg ci li nga xam ne moo di bajjen gox bi dama ci xuus nag bëggoon naa xam exactement tey jii Coumba Dieng en tant que bajjen gox lan moo nekk taxawaayam ci gox bi rawatina fi nga xam ne moo di yow ah parce que bi ñuy tànn dafay nekk ku dëkk ci gox bi mais ku waa gox bi tànn encore mais tamit muy taxaw ci soxla askanam ndaxte ñun ñoo nekk entre prestataires yi ak communauté bi tey médecin bi mënul jël blouse am sol ko dugg ci dëkk bi di seet nekk ci këram sage-femme bi aussi kazalika ñun ñooy dem vers population bi di def ay visite à domicile ñu koy wax VAD léegi yokk nañ ci ay VALT VAD boo xamante ne da ngay fekk nit ci bërëbu liggéeyukaayam parce que ku ne xam na ni jigéen ñi toogatuñ seeni kër ñu ngi ci marché yi ñu ngi ci quai de pêche bu fekkee fu mel ni Yoff la ñu ngi feneen ak feneen ñi ñu ngi ci seen ay atelier de couture ñi nekk seen ay magasin ñi nekk ci fi nga xam ne fi la ñuy defee les femmes transformatrices si produits halieutiques yi léegi kooku tey bu fekkee da ngay dem di ko xaar këram boo ko doon def 1 mois doo ko gis kon fan nga ko mën a fekk fii bërëbu liggéeyukaayam fa nga xam ne fa la yendu toute une journée nga dem fekk ko fa dinañ def ay causeries aussi ci mbootaayu jigéen ñi di fa dem di leen defal ay waxtaan léegi nag loolu moo nekkoon rôle bàjjenu ko beneen bi couche sociale bi da ngay xam ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw yow yaay nekk entre ñoom tamit ak structure bi parce que dañoo toll foo xam ni nit ñi bu ñu amul dañuy foog ni waruñu dem kër docteur déedéet ki am bu amee dafay dem faju ji mais ki amul tamit dafa am droit wu faju léegi nag ñun ñi nga xam ne jegeñ nañ docteur kër docteur xam ni am na assistante sociale te dañuy jël couche sociale boobu ñun tamit ñu dox seen diggante ak ñoom wax dëgg yàlla bi mutuelle de santé yi ñëwee sax jëlee nañu ci lu bëree wàññi na demande sociale bi ci niveau structure yi en même temps CMU bi ci les enfants 0-5 ans yi aussi même chose adultes yi tamit am ci mag ñi nga xam ne dañu âgé muy plan Sésame bi léegi loolu bàjjenu gox ci loolu la xamal sa askan fi mën a jaar ba faju xamal sa askan nan lay def ba du mën a attraper benn maladie mais xamal sa askan tamit su dara ñëwee lu mel ni mbas comme li fi jaaroon ñu xam nan lañ koy moytoo mais tamit dem na ba ci aussi jàppale nit ñi ci ñu mën a amal seen bopp lu mel ni bourse familiale yi fi doon jaar suñ koy natt ci quartier bi ñu am ci nombre bu ñu leen jox bàjjen yi dañ ci am part de responsabilité bu mag a mag parce que tey jii doo ko mbokkoo doo ko xaritoo da ngay dem seet ñu ko yeyoo nga dem bind leen ci yóbbul ko délégué bi ñu saytu ko ba xam ne kii war na ci mën a bokk ñu boole ko ci pour mu am ci lu ñu mën a amee ay activités génératrices de revenu pour mën ci gagner dara pour dimbali kooku ci këram. tey jii bàjjen gox mën nañ ko jàppee comme exemple benn chef de quartier wala mën nañ ko jàppee benn yaay yoo xamante ne ku ci nekk boo amee problème ci moom ngay référé wu d'habitude yan ci ay problème lañ leen di gën a kii di exposé ci yéen ba tax ngeen di ci indi ay solution d'habitude li ñuy exposé bëri na mën nañ ni bàjjenu gox du délégué de quartier mais du def lu délégué bi yëgul parce que ñoom it suñuy interlocuteur la ndax ñoom ñoo représenté état ci quartier bi tey ku fi juddu am nañ carnet bu ñu koy def ku fi wàññeeku même chose mais bu ñu amee problème tamit même tey rek li ñuy sollicité ndax tey lu ñu doon xaar tey soo fa doon xale bu dee kër délégué ngay dem tey lu ci ëpp bu ñu foree xale ci kër bàjjenu gox bi lañ koy indi wala kenn ku jaaxle tey rek ci ngoon ñu ngi may interpellé ci benn étranger boo xamante ni dafa amul fu mu nekk et tout ba ñu bàjjen bi ko jël depuis ce matin ñu ngi ci diggante ba léegi ni émission bi moo tax dew ma sax pour rejoindre ko fi nga xam ne ñu ngi koy toppatoo fu mu nekk ci lépp la ñuy sollicité mais bu ñu sollicité dañuy dem vers délégué bi wax ko mu yëg ko su jaree autorité yi muy lu mel ni waa gendarmerie lu leen concerné ñu woo ko bu fekkee dafa concerné le sous-préfet moom itamit même chose bu contacté ko yow nga dem sous-préfecture bi aussi ñu koy nuyu de passage monsieur Thiam ak Ndiaye bi fa nekk Maguette ak tamit assistante sociale bi tonton Libaas parce que ñu ñuy jàppale lañ ci suñu ay activité ndax tey ñun suñu doole bariwul lool mais boole nañoo ñoo xamante ni tey bu ñu demee ci ñoom lu ñu soxla pour dimbali doomu aadama boobu yàlla def ci dara wax dëgg yàlla ñu taxawu leen bu baax waaw te ku wax bàjjen gox aussi xam ni am ngeen relation bu baax ci ñi nga xamante ne ay personnel de santé lañ est-ce que d'habitude du ngeen am problème comme ngeen indi yenn maladie surtout mu nekk cas social
yenn saa yi du ngeen accès ñu ne leen liggéey wuñ ci social. non loolu moom wax dëgg yàlla ñun bokk dans notre district wax dëgg yàlla loolu daluñu parce que xam nañ ni bàjjenu gox ki muy ñëw di ko indi du ki am xaalis ki muy ñëw di ko indi du ki xam fi muy jaar mais kan lay ñëw indi ci loxoom jotul gannaawam te xamul li mu war a xam lépp parce que mu ngi toog ci ruxam ñemewul dem chercher ji pour am solution mais solution yi ñoo ko war a fekk ci këram léegi nag ñun bu ñu duggee ci kër yi dinañ seet bu ñu ñëwee dañ koy commencé ci jigéen bi wannu lor dinañ xool tamit lépp parce que lu ci ëpp ci suñuy activité VAD yi dañ koy def tir groupe soo ñëwee doo wax rek si benn thème bi la yëkkati nag di nga ci wax ba mu yegg mais boo fa fekkee jigéen wérul di nga ko approché même bu fekkee loolu yóbbu la soo fekkee xale boo xamante ni am na jaare di nga si wax soo fekkee yaay bi danga ko naan indi ma sa carnet doom mu jox la ko nga commencé ko ci visite yi xool est-ce que matal na ay visite prénatale jafe na ci lu ñuy gis jigéen ñi matal seen ay visite prénatale parce que visite prénatale yi li may wax ci changement de comportement yi bu njëkkoon dañ doon wax ne da ngay am ñaari visite ñett ñun la baare nañ la léegi ñuy dem ba 4 visites léegi ñu ngi ci 8 visites prénatales juróom-ñetti yoon ngay dem kër docteur jigéen bu nekk bu waneeloon war na koo mën a dem kër docteur léegi nag suñu gisee ne matul dinañ la laaj lu taxoon matul nga wax ñu lu taxoon matul ñu encouragé la ba pare xamal la ni beneen yoon soo waneeloon ñetti weeru njëkk yi boo yëgee ni gisatoo mbaax rek ragal ni lii parce que grossesse bu ne am na un changement booy sentir sa yaram nga daw dem kër docteur bi la gën a jege su ko defee boo mënul dem ñu gunge la dinañ yable kasa yam ci mais dinañ yable mais gunge ki ngay gunge nag mooy ki nga xam ne loxoom jotul gannaaw wala nit ku la kenn amul ku mu àndal ku ko accompagner su boobaa bàjjen bi dafay ànd ak moom dem suñu ñëwee tamit wax dëgg yàlla boole nañu ak ay médecins chefs bu dee suñu poste tongoor fii ñu nuyu de passage ICP bi monsieur Diène Mamadou mu nekk koo xam ni képp ku bàjjen jox indi xam na ni moom xaaru ci kooku pour mu jënd ticket nii médicament parce que fekk na loxoom jotul gannaaw soit doo dem mais danga koy woo nga ne ko yebal naa ko tudd diw lii la soxlaa comme service su ko defee moom bu dikkee dina ko saytu dina ko taxaw foofu tamit dañ ciy remercier le maire de la commune de Yoff parce que dafay subventionner structure yi chaque année pour ñu mën di jël cas social yooyu ci quartier bu ñu demee bu dee district la même chose docteur Diop moom itamit ñu ngi koy nuyu di nuyu EPS am di assistante sociale yi ñu koy wax monsieur Diatta Aline ñoom it wax dëgg yàlla ñu ñuy jàppale bu baax a baax ci cas social parce que su dee bàjjen yi nga xamante ni bariwul ñu dem bala ñuy dem sax man dañ may interpeller man ma woo leen ñoom su ma leen woowee ma ne ko jiw de mu ngi ñëw bàjjen tel dafay ñëw pour indi ku muy référé su ko defee bu yëgsee dinañ ko ci defal li mu man incha allah am na ay médecins yu ñu booleel foofu cas bu ñu indi xam nañ ci kan nañuy jubal pour mu jëlal ñu ko te bu dikkee duñu ko laaj ci kii ñu ngi jàpp li ci gën a bëri aussi da ngeen di prêter attention ñi nga xam ne ñooy jigéen yu wann lor wala sax ñu ne ay grossesse yenn saa yu am complication mais est-ce que dina leen arrivé ngeen gestu ñi nga xam ne ay jànk lañu comme ñu am âge diggante 13 ans jàpp 18 ans bu ñu dalee gis baax wala sax yenn saay ci ay grossesse précoce yooyu noonu. kay wax naa la sànq suñu paquet d'activité bi ñu ñëwee ba presque 2014 dañ ci yokk santé adolescente muy xale bi nga xam ne mu ngi am à partir de 9 ans buy gis mbaax ba muy am ñaar fukki at ak ñeent mën na ko bañ a fekk ci néegu sëy parce que âge puberté dafa nekk loo xam ne xale bi bu ñu ko accompagner rek du baax ndax dina yëg ni mu ngi sentir jëm mag mu ngi sentir di pousser am ay sein mu ngi gis ni mu ngi gis mbaax lu mu doon gis la te waajur yi doon ci taxaw doon ko defal ku nekk ci sa njaboot mais tey ñun talatuñu ko bàjjen ko ba defe naa ni talu sax njabootam mu ngi ci soxla askanam bu nekkul district bi mu ngi ci terrain bi est-ce que kooku tey mun na tem di toog di wax ak njabootam dara léegi nag loolu moo tax nag yaay yi amatuñ jot nag ñu ngi ci marché yi ñu ngi jaay ñu ngi def yëpp dañuy fekk xale yi fi nga xam ne foofu la ñu nekk di waxtaan ak ñoom ci boo gisee maax nan nga war a comporter woon nan nga war a def est-ce que lii war naa ko def wala lii waruma ko def mais boo ci gisee lu la jaaxale ñu bañ di leen juger parce que xale bu gis mbaax tey nga gis koo xam ne dafa am règle douloureuse amul borom kër bu demee tey rang ci sage-femme bi ku mu xam fekk ko fa commencé na juger ne doomu diw ba de maa ngi ko fekk mu ngi rang ci sage-femme mun na ko tikke loo xamante ni léegi nag loolu dafa tax nag dañ ci waxtaan ak yaay yi ba nga xamante ni suñu ñëwee kër docteur gis fa xale kenn du juger kenn mais dinañ xam ni dafa am soxla pour gis sage-femme mën na am sax information kese moo ko fi indi am na tamit ay numéro vert yoo xam ne SNEIPS ñoo ko moom yeneen yi dañ koy travers au niveau de MSI Marie Stopes International di jox xale yi numéro vert yi ñu fay oote di jot seen ay morom yu fa nekk di leen di taataan di leen déglu di leen xelal di leen orienter di leen éduquer waale en même temps am na solo trop ndax bëri na si ñun ñoo xam ne ñemewuñu jege kenn waxtaan ak moom rawatina loo xam ne dafa jëm ci suñu intimité alors que des fois c'est normal parce que tamit képp ku jigéen war nga saa su ne di dem hôpital di saytu sa bopp si boobu jigéen sax lañuy wax muy jàngoro boo xamante ne jamono ji sonal nañ muy cancer bëri na
suñu ay mag wala suñu ay rakk yu jigéen yoo xam ne feebar boobu moo leen yóbbu di leen jaale waaye itam di ñaan ñi nga xam ne dañoo am feebar boobu noonu yàlla may leen sant ba ñu mën a dellu si waat ci seen mbokk di daal di dugg ci octobre rose. ban jàngat nga ci def saa su ne bu fekkee octobre rose jot na. ah xanaa di ko waajal chaque jour rek li may faral di wax ci plateau bu ma dem man dama naan leen octobre rose maladie bi dafa nekk loo xam ni cancer waruñu ko woon a def sax si benn mois rek focalisé wu mais man dama ni toute l'année man dama ni toute l'année année bi yëpp dañoo war di nekk di xeex cancer parce que dafa nekk maladie chronique boo xamante ni dafa diis dafa luur ba pare nit mënu koo muus ba am ko xaalis ba man ci nga xamante ni doo ko faj te yëguloo ko di nga ko yëg sa famille dinañ ko yëg waxuma la douleur bi ngay sentir mais dépense bañ koy def ba tax na ñuy ñaax jigéen ñi ñu ciy teel a daw di dépister wu mois bi yëpp nag mu am ay site yoo xamante ni dañuy dem di def dépistage gratuit di ko maye fayoo dara mais jigéen ñi dañu sama classe bi dañu xaw a sàggan ñenn ñi dañuy xaw a peur benn ragal lay nekk boo xam ne ah man bu ma demee ba ñu seet ma wax ma li ma dal est-ce que man dinaa am lu ma fajoo wala bu ma demee ba ñu wax ma li ma dal man fan laa jëm day leen di jaral sax ñu am lu leen metti toog seen kër ba mu ëpp loxo ba nga xamante ni bis buñ koy découvrir fekk na ce sera trop tard di nga faj di nga jeexal mais da nga ci mujj ñàkk sa bakkan te amaana buñ ko teeloon dépister incha allah rabbi dañ lay faj nga wér bu ko defee boo paree nga mën a ñaax sa ay moroomu jigéen yoo xamante ne tey ñu ngi ci attrape parce que cancer du col de l'utérus dañ lay wax ni tëbul tëb rek dal la cancer bu mu mun ci doon sax dina def plus de 10 ans ci yow door a développé waaw fukki at nag li ne ci yow te nekkul lu normal war nga ko mën a sax yow ci sa bopp détecter sa bopp jigéen damay wax ni dafa war curiosité ci boppam muy copte goo xam ne war nga di seetlu sa bopp muy si ñi lay wax si ween yi nan ngay defee sa autopalpation boo gisee say règle ba pare au niveau yow ci sa bopp ci booy sangu boo sangoo ba pare taxaw ci sa seetu nan ngay làmbee sa ween ñu jàngal la nga xam ko parce que defe naa réseaux sociaux yi ñu mel ni yéen chaînes yi télé yi ñu ngi ciy wax képp koo xam ni yow tey jam nga ci benn émission nga am courage toog déglu ko ba mu jeex xam ne njariñ rek la parce que sensibilisation dafay tax nit ki xam fi muy teg tànkam ba jàngoro bu nekk war nga ci mën a mucc wala di nga xam yan lan ngay taxawee wala mandargay jóg jot na yi soo ci gisee benn muy signe de danger yi di nga xam ni damaa war a daw dem kër docteur su fekkee mënuloo dem demal nga approché bàjjonu gox bi nga dëkkal bi nga dendal boo dikkee nga wax ko li mu doon sa secret sa digganteeg moom lay yem ndax nekk nañ ñoo xam ni dañuy dencal nit ki bàmmeelu biir la ñu am dañ koy dencal secret te duñ ko avoué kenn man sama kër ñi fay ñëw samay doom xamuñu lu ñuy dox sama jëkkër xamuñu lu ñuy dox suñu ñëwee ñoom ñëpp am nañ habitude bu dikkee di ma seet sax dañuy génn abal ma ak moom ba mu pare bu demee man ak moom la ak yàlla fu ma ko war a yebal noonu lu ma ciy jox nit it mu nekk sama kër dinaa fexe ba defar ko ba teg ko ba moom mi ma koy battaleel bu nit ki dikkee mu di ko jox sax yow mi ko jox doo xam li may joxe lan la parce que ci loolu laa leen yar mu nekk loo xam ne daal weer la boo xam ne ñu ngi ñaan bépp jigéen ñu profité ci octobre bi daw gaaw dem seeti bi am na tamit ñu koy def par accouchement par association des sages-femmes yi nekk ci Dissigi dañ koy def ci presque chaque 3 mois de mars bi dañ ci maye ay dépistage octobre moom kenn waxaale au niveau national au niveau international ñu ñaax jigéen ñu dem ci ba pare tamit ak ñàkk suñu doom yi parce que vaccin bi damay wax ne d'ici 10 à 20 ans wax dëgg yàlla mën nañoo dem ni cancer day jeex Sénégal parce que pays occidentaux yi nga xam ne ñoom ñoo ko njëkk a trouvé doo dégg cancer bi dafa def yenn ravage mais xoolal Afrique te li ciy dee kenn xamul nu mu toll ñi ciy feebar ñu di dem ci egg phase terminale yi di def ay chimio et tout kenn xamul nu mu toll te mu nekk loo xam ne amaana boo ko teeloon gis doon nañ ko mën a faj ba doo yegg foofu kon nañ ñàkk suñu doom yi surtout ci loolu sax laa bëggoon ñëw ba xam sàggante la wala lan la parce que gis nañ jamono yi dafa gën a am doole fi nga xam ne moo di Sénégal saa su ne ñu dégg nañ ne diw ñàkk na si bakkanam non duñ ko tuddee sàggante parce que nit du xam li nga xam ne mën na ko faat mu koy banaliser man damay jàpp ni ñàkk xam la xam na ñoo xam ne nag boo defee ni ñëpp ñu ngi seetaan télé am na ñu du seetaan télé boo defee ni ñëpp am nañ numérique pour mën a egg ci accès ci site yi am nañu ko amul boo toogee ni ñëpp am nañ jotu di dem ci activité yi yow le temps ngay dem di créer dépistage am na koo xam ne mu ngi dawi ji lu mu yóbbul njabootam ba tax na dañoo war a dem approche communautaire boobu daal ci laay ñaan képp koo xam ne acteur nga muy bàjjenu gox muy relais communautaire muy ñi nga xamante ni ñu ngi ci hôpitaux ñu jigéen population bi en même temps aussi di dem di fréquenter tamit hôpital yi di waxtaan ak jigéen ñi fi ñu nekk ñun boo dikkee ci poste bi foo fekk ñu am cible vaccination dañ fay def causerie waxtaan soo demee ci fi ñuy defee CPN ci jigéenu wérul même chose médecine générale kazalik fu ci nekk ak thème bi ngay dem di ko fa développer
ñu ngi wax fu nekk mais tamit yéen wax dëgg yàlla dañ leen di remercier parce que tey fii ngeen mën a egg ñun suñu kàddu mënu fa egg suñu tànk eggu fa mais yéen a ko fay eggal kon site internet yi bu ñu defoon comme yéen dem approche communautaire bi fekk ñi base bi nit ñi di waxanteeg yéen parce que ku yor sa téléphone boo amul télé di nga ko mën a ibbi ci ñi ko am seetaan à travers télé bi seen site dina am benn information boo xam ni moom kat dina xam fan lay teg tànkam mais bu ci paree moom it mu nekk relais communautaire mais ñun dañ naan benn nit bu ñu waxal ba convaincre ko ba mu d'accord ba dem kër docteur su paree moom na nekk relais moom it mu sensibiliser yeneen morom yi nga xam ne mu ngi jege ñeente bu yàggee rek bu soobee yàlla chaîne bi day nekk loo xam ni benn canal boo xam ne ñëpp dinañ am information yi kenn dootu ko banaliser. Badiane Coumba cancer bi feebar boo xamante ne bu doy waar bëri ñu ko ragal lool est-ce que tey jàpp ngeen cancer mën naa wér. waaw cancer dafay wér parce que man xam naa ci koo xamante ni tey jii moom faju na ba wér ba nga xam ne mu ngi taxaw nii ànd ci ligue bi ñu ànd ci ak moom di ko si gunge muy dem di tet pour war a mën a am ay chimio radiothérapie ak scanner di mu dem may malade yi nga xam ne ñoom ñoo attrapé ñu koy wax Fatou Fall. mën nañ dundee yaakaar ñu dem seeti Fatou Fall te ñëw léegi. incha allah waaw di wax ni auzu billahi mina sheytaani rajim ginnaaw bu ñu santee yàlla jul ci sangu-sang yi Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam di nuyu xalifa généraux yi képp kuy xalifa ñoo ngi lay nuyu di la ziar man nag Fatou Fall laa tudd nekk victime du cancer ma créé sama association la solution pour la lutte contre le cancer bëgg xeex jàngoro bi pour jàppale ñi nga xamante ni dal na leen wala dalagu leen pour accompagner leen jàppale leen ci xeexu jàngoro bi. waaw wax dëgg yàlla soxna Coumba moom mën naa wax ci moom fii ba suba boobu ba léegi nag gisuma ci moom lenn loo xamante ni gis naa ko si moom loo xam ne war naa ko xeebe wala war naa ko rapproché parce que lépp lu muy def rek mi ngi def pour affaire bi sama association avancé yeneen association yi avancé parce que moom ci loolu lay dox bàjjenu gox la mais bàjjenu gox fakk dënn la parce que nit ku baax la nit ku am xol la parce que jaral na ko jël këllam sax di màjjaal dugg ci marché wala dugg ci bureau yi di màjjaal pour jàppale maladie kon boog dañ koy ñaanal gudd fan ak wér di wax ni yàlla nañ ko fi yàlla bàyyil ba ci kanam ñu ànd ak moom ni ñu bëgg ak moom ñu koy mbébét di ko yëkkatindoo di dóorandoo comme ni mu koy waxee su gisee dara woo ma su ma gisee dara woo ko kon boog yàlla nañu yàlla saxal kànd gi moom la ñuy ñaan suñu borom. cancer nag am na yoo xamante ni ba léegi nit ñi xamaguñu doomu jàngoro bi lan moo ko indi exact waaw mais des fois dañuy wax ni comme genre ay obésité yooyu nit nañ ko moytu nit ko am yaram ngay bañ a toog parce que mën nga am yaram mais ngay def sport mën nga def sport ngay dox comprendre yéen na lekk gras yi nga wàññi ko suukar bi nga bàyyi ko salé bi bu mu ëpp nit mën nga lekk fekk doo ëppal waaw bu dee cancer du col la nag kooku xam naa fii ak fukki at dana dem ba dootul amati Sénégal comme que vaccin bi génn bu ñuy vacciner xale yi à l'âge de 9 ans vacciner leen 6 mois ñu defaat beneen rappel bi ça veut dire que bu ñu toogee pendant 10 ans yi ci kanam di ñëw yaakaar naa am na leneen lu ñuy wax fekk du cancer du col mais cancer du sein moom nekk na jàngoro joo xamante ni métti na métti goo xamante ni kenn xamul fan la toll tant que dundoo ko wala amoo ko dund mënoo xam feebar bi fan la toll parce que feebar bu métti la feebar bi cher na métti na. waaw par exemple man maa ngi nii maa ngi ci ànd de depuis 2019 maa ngi si ànd ba léegi alhamdulilah te maa ngi ñaan yàlla yokk ko te gis naa sama ñeneen nit yoo xamante ni ñoo mag ñoo ngi ànd ak moom 20 ans 15 ans faju na ñoo ngi dem léegi ñëwatuñu hôpital sax dañ leen libéré nañ toog seen kër yi jarul ñuy ñëw parce que da ngay dem say traitement ngay suivre say traitement am ñoo xam ne lu tax cancer bi di leen gën a lor soo opéré da ngay defoon tane nga soo defee chimio da ngay defoon tane nga soo defee radiothérapie da may ñaax sama mbokku jigéen ñi nag même bu ñu paree si chimio radiothérapie nañuy continuer dem seen ay traitement lépp loo gis sa yaram xamoo ko nga dem kër docteur nga laaj leen ñu mën la tegtal lan nga war a def parce que da lay def 3 mois par 4 trimestres yoo xamante ni 3 mois la day nekk 6 mois soo paree nga dem si 6 mois bu yàggee at bu yàggee ñu libéré la parce que ñoom aussi dañuy vérifier contrôle lan lay defal parce que boobu la ñuy gën a xam ne feebar bi fan la toll si yow ak fan lañ ko mën a stopper pour mu bañ a ñëwaat mais bu dee yow da nga toog rek def naa opération tane naa rek nga dem sa kër di continuer di lekk ay patak loo gis nga lekk nit aussi da nga war a moytu di ñaax sama mbokku jigéen aussi nañ bàyyi yi ñuy def seen kanam yi du loo gis nga raxase ko sa kanam du loo gis nga safale ko sa kanam parce que kanam dafa protéger boppam ba pare jaru nga ci def yenn yi jaru ko parce que yenn yi daal yaakaar naa jaru ko gudd fan moo gën fagaru nag moo gën faju macha allah di jigéen bu jàmbaare lool ak fi mu jaar ak li nga xam ne feebar bi daanaka moom jot na ko dund di itam ku am sens ndax bëri na ñoo xam ne mujjeewuñu rëccu li nga xam ne moo di feebar bi Badiane Coumba ban témoignage nga mën a def ci li nga xam ne moo di Fatou Fall. di daam bu courage nag wax dëgg yàlla parce que defe naa moom buy day ñëw sax day toog ci plateau yi day dem ci plateau démb rek ñu ngi woon plateau muy ñëw di taxaw
di dëggal di wane ni cancer boo teel a jóg mën na wex di ci ñaax ay moroomu jigéenam ñu teel a jóg def ko moom faju ci ta bañ ko ragal bañ ko nëbbu aussi ñemee dem kër docteur ba tey jii day dem rendez-vous démb rek mu ngi ko wax mu ne chaque 6 mois moom day dem seeti ji oncologue di leen remercier wax dëgg yàlla mu nekk nit koo xamante ni man de wax dëgg yàlla dafa jox courage boo xam ne fu ma taxawoon ci lutte bi dama ci gën a sawar pour jàpp ci parce que dalay jox courage yu ko boo ci teel a jóg teel ko xam teel a dem te respecté say rendez-vous mën nga ci wér parce que santé nag développé na ci Sénégal lool wax dëgg yàlla. macha allah waxtaan bi am na solo trop waaye mu mel ni waxtu bi ñu joxoon daanaka li ci des bëreetul. bàyyi la nga tàggatoo. waaw li may tàggatoo rek mooy mbokk Yoff yi laay woo ak képp koo xam ne mu ngi ci district bi parce que am nañ activité le 18 centre de santé Philippe Maguilène Senghor am nañ aussi ci biir poste de santé Philippe Yoff village mais le 15 biir maire Yoff ñu fay may dépistage cancer de col de l'utérus ak cancer du sein bu ñu paree aussi suñu médecin chef dafa moom toute l'année mammographie c'est 25 000 au lieu de 40 000 daf ko wàññi depuis presque 5 ans bi mu amee ba léegi éco-mammaire à 15 000 francs nga xam ne ku ñu dépisté tey dañ lay defal bulletin bu ñu fa gisee dara loo xam ne ci mandarga yi la nga teel a daw dem faju ji di sant ñi ñu doon seetaan di leen sant di leen remercier parce que guddi bi ngeen topp ñëw nekk na loo xam ne lu rëy si man la wax dëgg yàlla ndaxte du man may bàjjen bi nga xamante ni ëpp naa ci kenn xam-xam mais bu ngeen tànnee sama jëmm ju xeebu ji fekk si ma ba fii ñëw def ak man interview bi damay nekk lu ma neex di leen ñaanal yàlla na dund ba nekk télé àdduna sëpp di ko seetaan yàlla may leen ci lu kawe seen njort di leen ñaanal yàlla bu baax yoo ngeen teewaat ci yoonu jàmm dellu seen njaboot si jàmm ak salaam. vraiment ñoo la gën a kontaan ndax dalal bi ñu dalal donc sa temps mayu la ko léegi comme ni nga ko waxee dañ ko fekkoon sax ndeysaan muy régler beneen problème comme ni ngeen xamee ba jën gox yëpp ci la ñuy nekk di leen jaajëfal bu baax a baax di am kontaante bu baax ci seetaan bi ngeen ñu doon seetaan di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah ci yeneen jotaay ak yeneen rencontre ak yeneen leader jërë ngeen jëf. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.